del fàttaliku sa borom subhanahu wa taala mooy bu neexee ngay fàttaliku yàlla ndax bu mettee borom bi subhanahu wa taala taxaw la. da ngay gis tey ñu bari bu neexee dañuy fàtte yàlla. da ngay gis koo xam day jàng bu réussiree fàtte na yàlla mu ngi ci caaxaan mu ngi ci bàkkaar waaye bu échecgee naan yàllaa ko dogal bu échecgee dellu ci yàlla. da ngay gis koo xamante ni bu dee am na alalam subhanallah yàlla amu ci wàll. da ngay gis koo xam bu amee wér-gu-yaram l'islam amu ci wàll. da ngay gis koo xamante ni bu amee temps libre l'islam amu ci wàll yàlla amu ci wàll. waaye nag bu demee ba nekk ci situation nar a tàllal ay loxoom ñaan yàlla bëgg nag borom subhanahu wa taala taxaw ko ba nga amee mën nga fàtte yàlla ba nga nekkee sa digg doole nga fàtte yàlla dem ba nga xamante ni mënatuloo dara naan da ngay bëgg a dellu ci yàlla. kon nañu teel a jox suñu lépp yàlla bëgg borom subhanahu wa taala mu feeñ ci ñun suñu amee mu feeñ ci ñun bu ñu ñàqee mooy di sant yàlla macha allah bu lépp quand tout se passe bien waaye di muñ tamit muñ bu rafet macha allah bu dee am na ay natt yoo xamante ni dal nañu. kon nañuy fàttaliku borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu koy fàttali bal sax alquran borom subhanahu wa taala mu ne fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. yàlla mu ne tudd leen ma tudd leen allahu akbar. moo tax benn nit yàlla di wax naan xam naa su ma yàlla tuddee ñu ne ko noo ko xamee mu ne xanaa jàngo leen alquran yàlla wax ca suratul baqara mu ne tudd leen ma tudd leen. kon nañuy tudd borom subhanahu wa taala boo tuddee yàlla tudd la macha allah ci mala boo xamante ni ci mbooloo boo xamante ni moom moo gën sa mbooloo moo gën fi nga nekk. kon nañuy fàttaliku borom subhanahu wa taala bu neexee nañuy fàttaliku yàlla di sant yàlla mooy xéewal yi ñu yàlla jox buñ ko moyee yàlla waaye nañ ci jaamu yàlla jege ci yërmandeem. naam bu ñu jël li ñu yàlla jox xéewal yi ñu yàlla jox ñu ci mooy borom subhanahu wa taala di ko ci sori. moom la yàlla di wax subhanahu wa taala ca surat Ibrahim yàlla mu ne alam tara ila alladina baddalu nicmatallahi kufra wa axallu qawmahum daaral bawaar. alam tara moo ndax gisuloo alam tara ila alladina baddalu nicmatallahi kufra ñoo xam dañoo jël xéewal yàlla yi mais di ci moy borom subhanahu wa taala. xoolal yàlla may la bët nga jël bëti di ko ci moy. xoolal yàlla may la làmmiñ nga ko ciy moy. sa làmmiñ doo ci tudd yàlla doo ci jàng alquran. sa làmmiñ yaa ngi jëw yaa ngi wax loo xamante ni ay saaga. xoolal sa tànk yi xéewal la yaa ngi ciy dem fu yàlla xaraamal. xoolal sa nopp yaa ngi ciy déglu yàlla xaraamal nga nara la yog loolu borom subhanahu wa taala bés penc. naam moo tax borom subhanahu wa taala wax ca surat Yaasin mooy ca avant dernière page ba yàlla mu ne di ñu wax ak iblis alam ahad ilaykum ya bani aadama an laa taabudu shaytan innahu lakum aduwun mubin wa an yabuduni hada siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. gis nga lool sa yaram say cër yi dañuy seede ci kanam borom subhanahu wa taala. kon nañuy fàttaliku borom bi subhanahu wa taala su metteeg bu neexee borom subhanahu wa taala yërëm ñu bu metteeg bu neexee yal na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna musal ñu ci safara allahumma amin ya rab.